Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. sëriñ bi ne boo demee bay bëgg a tëdd nga jàng faatiha ñeenti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, baaqiyaatu saalihaat ñeenti yoon. baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. nga def istixfaar fukki yoon. istixfaar bi nii nga koy defee: astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. nga julli ci sang bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon. julli gi nii nga koy defee: allahumma salli ala badri tamam, allahumma salli ala nuri zalam, allahumma salli ala shafii fi jamihil anam. nga def ko fukki yoon moom it. lii de nee na tiyaaba ji daa bari lool, yiw yi bari lool, ndax nee na boo ko defee day mel ne sarax nga miskin ku néew doole 4 junni dinaar ci wurus. day mel ni it wàcc nga alxuraan wàcc gu rafet, jàng nga ab kaamil bu àgg. tiyaaba ji noonu lay toll, jàngin gu rafet. da nga ci amee tiyaaba yi ku aj màkka xumra at mu jot koo xam ne day aj màkka di xumra, tiyaaba ju toll noonu da nga ko ci amee. ñi nga xam ne da ngeen a jàppante woon ci àdduna it xuloo ñoom ci àdduna, day mel ne gërëm loo nga leen, maanaam seral nga seen xol bala doxoon sa digg ak ñoom jeex na. day mel ne it ni mu ko daanele washtara jannata rabbihi, day mel ne àjjana moom yor nga njëg gi ba jënd nga ko ba noppi. day mel ne njëgul àjjana mi ngi sa loxo. kon lii moom mat nay def lool, te naqari wut def lu gàtt la, lu yomb def saa booy tëdd rek di ko jéem a saxal. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.